jàng alquran ndax mooy bëri na façon boo jaar rek mën nga fexe ba mën a jàng alquran kii te bu dee lenn looy jaamu yàlla bu am waxtu julli bu weesoo amul lenn genn jaamu yàlla ba def wala ndikkar looy def lu dul alquran moo ko ëpp kon julli bi war a fexe ba mën a jàng alquran lu mu néew néew amul kenn ku am gàtt bi ne mënu ko jàng ndax yeneen yi nga xam ci wàllu àdduna lu mu mën a doon rek lu mu jafe-jafe fex nga ba xam waaye nga ne alquran lu mu jàng moom déedéet am na benn nit yàlla boo xam ne am na ñeent fukki at door a commencé jàng ba Ibn Sina ñeent fukki at la door a commencé jàng ñeent fukki at loolu yëpp jàng ne ñeent fukki at door a far téeméer ak ñaar mais am na ñeent fukki at door a jàng diir boobu mu jàng ñeent fukki at jàngale ñeent fukki at kon itte rek itte mooy sax ak yi ak fu war a xam nga ne ba am ñeent fukki at ak ñoo xam ne ñu ne bu ma amee ñaar fukki at sax du ma jàng déedéet mais nag maa ngi indi baax di loo leen di ko xam-xam sàkk ko bi ñu tàmbalee bi nga daanoo ci berceau ba bi nga dugal ci bàmmeel bés bu set rek xam te jël nga fu ne bu doon bés bu set xam benn baat rek léegi at bi ñaata fan la 365 jours benn baat laa wax boo ko doon xam bis bu nekk rek bu at bi jeexee rek nga xam ne man ñetti téeméeri baat ak loolu loolu rek ñaata la kon jullit bu nekk war na fexe ba mën a jàng alquran ak karim yàlla yàlla yéen ñu jàng alquran mooy téere bi nga xam ne bu ñu ko toppee rek nekk ci suñu léppay baax tey ak ëllëg dëpp gi ñu ko dëpp rek moo ñu sonal ñun jullit yi kon nañu jàng alquran bu xale rek war a jàng alquran xale ak mag ñëpp mag mi jàngul war a jàng amata àllamu fa li saxiir te daal kullu jaahilin kabiir xale moom dafa war a jàng mag nga xamul dafa war a jàng kon jàng bu weesu yàlla yàlla dafa dégg ak toog daa man suñu benn dëkk bu baax ñu jàkkaarloo fii ñu wax soxna Fatou Kiné Seck bëggoon daara ji ak jàkk ji dafa gën a ñu defoon ci Fatou xalaat soxna Fatou mu gën a war ak benn ak moom Thierno Mokhtar Wathie fële ci Ndar wajuru ak Abdoulaye moom dafa génn àdduna nga fi dem ci laata ji dafa leen Faatiha benn yoon ak ami kii Faatiha salaatul Faatihi xoolal ak fukk ak benn te yëngu salaatul Faatihi jaamu yàlla ko alayhi rasulillahi yoon bi ñeene ko Mokhtar Wathie ak ami kii ak Fatou Kiné Seck ak bépp nit ku ñu fekk ñaan yàlla xaale na اللهم صل وسلم على ما قرأناه إلى روح سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام وإلى أرواح أصحابه رضوان الله أجمعين وإلى روح عبدك مختار وجهه وإلى روح أمتك فاتح كيné Seck وإلى روح أمتك أبكي اللهم اغفر لهم وارحمهم وجاوب الأرض عن جنابهم واجعل اللهم الجنة متقلبا ومصابيح رب العالمين اللهم اغفر لكافة أموات المسلمين رب العالمين اللهم لا تحرمنا اجرهم ولا تفتنا بعد يا رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما اغلق والخاتم لما سبق الناصر عبد الله والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره ومقداره يا الله يا رب جل يا الله يا رب جل يا الله يا رب جل يا الله يا رب قدر القدر وفلسطين يا الله يا رب قدر القدر وفلسطين سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين